أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين mbokki jullit yi mbokk yépp rek ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di la ziar di wax ne rek képp ku ñu daan topp ci xeeti njariñi xam-xam yi nga xam ne moo jëm ci wàllu lasraar rawatina ku ñu daawul topp tey soo ko gis suñu kàddu ñu fàttali leen ne léegi yéen a ngi mën a am njariñ yi ci télé bii di Natal TV kon xam-xam la yoo xam ne dañ koy indi saa su nekk jëlee ko ci géejug lasraar nag li muy tekki mooy yu nëbbu yi maanaam secret yi lay tekki kon émission bi dina ñëw saa su nekk di leen indil nit ki nan la mën a def ba mën a jariñu ci wàllu xam-xam waaye lan mooy xeeti xam-xam yooyu lan la lu ci nekk dinañ ci indi ay leçon yoo xam ne fu waaye mën a nekk cet ne ci yow jinnu seytaan nekk ci yow dañu koy xarab kumte nekk ci yow ak mboolem yi nga xam ne day gàllankoor moo xam kumu la mënoo lijjanti mu jafe wala yàqute la ci wàllu lépp yooyu yëpp ay saafara am na te mbokk yi xam-xam dëgg leen di wat incha allah rabbi lépp loo xam ne nit ki da koy ñoddi moo xam mula kii la maanaam wàllu yëkkati ko wala loo xam nit ki da koy ñoddi lu mel ne bayre wala ubbeeku wala am-am wala mboolem lu nit di ñoddi mu ñëw te mooy jàll daal leen indil xeeti xam-xam dëggantaan lan mooy xam-xam bi ak naka nit ki mën a jëriñoo moo xam lu muy defal boppam la moo xam it lu ñu koy defal waaye lu ci nekk rek moo xam naka la ci mën a jëriñoo tey nag numéro bi leen indil mooy spécial lan mooy ilmul lasraar yàlla suñu borom dafa bind doomu aadama teg ko ci ñaari diggante benn bi dafa am ay privilèges yu mu ko jox yoo xam ne moom rek la ko jox beneen bi mu jox ko ay responsabilités yoo xam ne moom rek la ko jox responsabilités yi mu ko jox mooy def bi mu ko doon inni jaa'ilun fil ardi xalifa ba ko yàlla waxee doomu aadama la wax def ko mu koy représenté ci suuf si mu nekk fi kilifa ginnaaw yàlla nit mooy kilifa ci fépp ki gën ci nit ñi yàlla du ko ki gën ci mbindeef yàlla du ko tànn ci nit ñi loolu ay responsabilité la privilège yi nag mooy teral gi mu teral doomu aadama wala xad karramnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kathiirin mimman xalaqnaa tafdiilan loolu rek dañ ciy déggee dara da ngay dégg ne doomu aadama yàlla da koo bind rek ngir ma jariñu man xalaqnaa tafdiilan nga xam ne li koy firndeel mooy bi yàlla bindee doomu aadama ci saasi bi mu bindee suñu maam aadama ci saasi jëfagul dara waaye teewul da ko yóbbu àjjana directement kon kooku da koo tere waaye teewul it lam fa def lépp ngir tënk ba yàlla génne ko fa nga xam ne ci ak yëfi niteem la bi ko yàlla indee ci àdduna yi du ko joxaat ay responsabilité rek kon doomu aadama ko yàlla tere la ci biir teraanga jooju nag dafa am lu ñu wax alxawf wal rajaa wal xawf mooy diggante li ngay yaakaar di ko bëgg lépp moo xam succès la moo xam ndam la moo xam réussite la moo xam am-am la moo xam lu mën a doon ak li ngay daw lépp moo xam échec la moo xam bépp empêchement ci ni ngeen ko gën a xamee ñaari mbir yooyu da lay siqaat am ñaari mbir nag yu tënkaat képp kuy jullit mooy sabablu ak tawakkaltu ci yàlla tawakkaltu ala llaahi lislaam daf ñu ko jàngal mi lu baax nekk martaba bu kawe mooy nekk ci dimension lu ñëw rek nga ne yàlla sama yoon ñëw ci mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni tawakkulu xaali wal itisaabu sunnati fa man yadfa an xaali fala yadfa an sunnati mooy tawakkalu ci yàlla wéeru ci yàlla ne sama yoon ñëw ci dara lu am rek yàlla sama yoon ñëw ci nee na loolu sama xaal la sama tolluwaay la tolluwaayam nag dafay aju ci moom na mu toll moom ci ak mat waaye leneen li ci des te muy jéem soo bëggee taal nga wuti almet soo bëggee boyal nga wuti matt soo bëggee boyal këriñ nga defal ko soo bëggee am nga dem wuti nee na yooyu nee na mooy sama sunna mooy sama yoon daldi nag képp koo xam ne lottu nga ci roy ma ci bee ma njëkk a wax te mooy xaal bi nee na bul lottu ci roy ma ci lii nga xamante ne mooy sama sunna kon loolu nekkaat ñaari position yu taxaw position yooyu nag ñaari tànk yi mu taxawee moom la xam-xamu lasraar taxawee li nga xamante ni mooy alxawf
li nga ragal lépp bunt bi ci taxaw ci wàllu lasraar mooy defu ar rajaaw li ngay yaakaar lépp bunt bi ci taxaw ci wàllu lasraar mooy jalb. kon lasraar loolu la tey nag dama leen indi lan mooy pàcc yi. bu kenn foog ni lasraar mooy yor ay sunguf donte loolu mën naa doon xam-xam ci beneen wàll la waaye wala ay béjjën wala ay pitta wala ay morso yu xonk. xam-xamu lasraar dafa nekk xam-xam bu civilisé, xam-xam bu dal, xam-xam bu nite, xam-xam boo xam ni xam-xam bu noble la. fa tabarakallah macha allah bépp nit boo xam ni jàng na ko topp ko jaar ci norme ya jaar ci règlement ya dafay dem ba moom sax day civilisé. kon xam-xam bi lu tedd kenn du gis kenn ku xam ilmul lasraar nga gis daraam débordé ndax dafa nekk ay xam-xam yoo xam ni balaa nga cee accéder dafa am benn niveau booy jaar. dafa mel ne bu doon ci wàllu jàng mi ñu xam ci saa dama naan dafa nekk enseignement supérieur. kon fa nga jaar ba existé mooy tax yu bëri rek mënut a ñàkk fa nekk ci sa jëm. kon ilmul lasraar li ci jiitu mooy li ñuy wax ilmu nujum. ilmu nujum nag baat bi li muy tekki mooy xam-xamu biddiw. xam-xamu biddiw nag daa amul bari dinaa ci ñëw insha allahu rabbi. nga ñëw nag daal di indi ismullahi a'zam mooy turu yàlla yi. am na sifaatul jalal sifaatul jamal kamal lu ci nekk nga miin ko xam ko mën koo faram-fàcce. bu ci nekk nga xam ci ban temps nga koy jëfandikoo ak ci ban circonstance nga koy jëfandikoo. ñu ñëw ci wàllu ilmul adat. ilmul adat mbokk yi mooy xam-xamu lim waaye dafa nekk xam-xam bu tedd boo xam ne boo demee ci alxuraan da nga dégg mu yàlla suñu borom wax ne kullu shay'in ahsaynaahu adadan. mbir mu nekk la yàlla junj ne la ca gën a rafet mooy lañu adat maanaam kon la ca gën mooy lañ adat. kon adat nekk ilmul adat nekk xam-xam bu tedd ba tey. nga ñëwaat ci li ñuy wax ilmul xawaatim mu nekk mbokk yi xeetu xam-xam bu doy waar boo xam ne seexu lasraar da cee war a géeju. yooyu yëpp nag dafa nekk ay mbir yoo xam ne lu yaatu la. tey bunt bi dañ leen a ñëw pour indil leen lan mooy ilmul lasraar ci junj waaye ci émission yi ñëw lañ koy faram-fàccee. lu tax seexu lasraar war a xam li ñuy wax ilmu nujum. ilmu nujum bàyyiwul dara ci xeeti xam-xam environnement wala lu ko nduru waaye dafa duggaat ci beneen ay pàccaat yoo xam ne danga koy jukki yow ala kulli haalin def ko ci sa liggéey. bi ci njëkk mooy ilmul awqaat ndax heure bii nga xam ni 20h moo jot Sénégal 22h jot Paris 13h jot États-Unis bokkut ak heure bi ñuy liggéeyee ci wàllu lasraar dafa méngoo ak ilmul lasraar. kon riche na ba dafa am sax temps boppam te temps bi dafay changé. altine dafa am juróom-ñaari yi ma lay limal dafay méngoo juróom-ñaari bis yi mooy zuhal mustari mariix sams zuhrata atar qamar. yooyu boo ko peesee benn bu ci nekk dafay méngoo benn xaatim waaye benn bu nekk dafay méngoo benn bis. ñoom nag ñooy séddoo yaat waxtu yi. waxtu bu nekk mooy une heure de temps bu nekk 60 minutes la dañ koy xaaj ñetti xaaj 20 minutes bu nekk dafa am nu mu taxawee. kon nit ku ne dafa am burju am tabia. li tax ñu jàng ilmu nafs mooy xam-xam bi ñuy xamee nit nga xam ni consultation automatique la ci wàllu baatin dañ ko jàng mu nekk xam-xam boo xam ne dafa am solo lool nga xam ni képp kuy jiite ay nit sax wala ngay nangam war nga cee gëstu ndax dafa am solo. xam-xam la nag du ay luxus wala dara waaye nit koo gisee xam ci moom dara loolu dañ koy jàng ci kattanu suñu borom. yàlla nag dana may wallaahi yaxtassu bi rahmatihi man yashaa. yàlla dina may ab jaamam bu ko soob ci xeeti lépp rek xam-xam yi lépp. comme dama ko wanee woon ci diggante Moussa ak Xudar xam ne Moussa ci wàllu daraja moo ëpp daraja Xudar ndax moom mi ngi bokk ci ulul azmi dégg nga waaye teewul nag nekk na élève kee kon yàlla lu ko neex la koy defee. buntu yàlla kenn du ko tëj ba baabullaahi lam yakun murtajaa buntu yàlla tëjul. waaye nga xam ni kon boo xoolee ilmul xawaatim mooy xam-xamu xaatim dafa nekk lu garaaw loo xam ne garaaw rek laa mën a utiliser ci moom ndax dafa yéeme. ñu wax sax way buy këpp gaal kenn du ko ci tefes moo tax mag ñi buñ la koy jàngal sax ñaari dañuy xool ba xam seen qualité ndax nekkoo nit kuy fayantoo ndax nekkoo nit koo xam ne dangaa amul ngëm-ngëm
jàpp ni àdduna day jeex képp koo xam ne jàpp ni àdduna day jeex barzaq ngi ñëw bis bi muy jéggi siraata ngi nii taxaw nii kooku yelloowul di xam dara ci ilmul asraar ndax li tax mooy xam-xamu duma la xam-xamu fayonte la xam-xamu jaxase la xam-xamu defar la xam-xamu lépp la ci gàttal moom it dafa am état bi bëree bëri ñu ngi tàmbalee ci musallas ci li gën a siiw murabbaa muqammas ila axir am na ñu jàll ba ci yeneen yu gën a kawe waaye li gën a siiw ñi gën a maîtriser xam-xamu lasaraar ci àdduna ci leen gën a tënk mooy juróom-ñaari xaaj dégg nga kon tey boo xoolee juróom-ñaari yi ma la wax dafay méngoo juróom-ñaari burju yi ma la wax léegi li jiitu ci ilmul lasaraar mooy consultation ni mu jiitoo ci wàllu médecine traditionnelle médecine moderne noonu la jiitoo ci wàllu ilmul lasaraar ndax nit ki bu doon ñëw nga bëgg koo defal dara ci deretam lu mel ne yooyu yëpp da ngay xool groupe sanguinam kon lépp ay misaal la rek ci li gën a méngoo jamono kon nit ku nekk da ngay xool burjoom xam lan la xam kaw-kawam lan la xam munzilam lan la xam tabiam lan la soo ko xamee da nga xam moom biddéewam ban waxtu lay dox muy beneen bi ci des da ngay xam ci ban munzila maanaam ban wàccuwaay la am nit ki waaye da ngay xam ban tabiam la da ngay xam tabiam bi mu am turaabiyu la doo tàmbalee sax ci turaabiyu da ngay tàmbalee ci nahaariyu la wala hawaa'iyu la wala maa'iyu la waaw kon ci nga mën a xam ndax moom nahaariyu la wala hawaa'iyu la wala maa'iyu la wala turaabiyu la nga xam ni bu ci mujj moo gën a oyof da ngay seet bu baax bu ci mujj mooy gën a diis ku ne xam ne lu diis mënut a tegu ci kaw lu oyof lu diis mooy tegu ci suuf lu kawe tegu ci kaw lu oyof tegu ci kaw kon boo nee nahaariyu safara amul poids moo tax dafa oyof ci kaw la nekk nga ne hawaa'iyu moo ci topp nga ni maa'iyu muy ndox moo ci topp nga ne turaabiyu suuf moo ci topp nit ñi yàlla dafa leen séddale ci catégorie yi nga xam ne kenn ku ci nekk ñaar ñu bokk ndey ak baay sax ku nekk ak sa tabian rek xam gi nga xam nit ki tabian am dafay tax nga xam lenn ci ay mbiram xam sarax bi gën ci moom xam lan mooy ak ubbeekam waaye nga xam ci catégorie yi yàlla bindee nit ñi ban groupe la bokk ba da ngay xam souvent kii lan mooy doon ay gàllankoor souvent li koy gàllankoor bànneex lay doon wala li koy gàllankoor li ci ëpp cet lay doon wala li koy gàllankoor li ci ëpp kumte lay doon wala li koy gàllankoor ay jafe-jafe lay doon wala yu demee noonu ndax nit ku nekk ci ñi jiitu woon ci tànn fi suñu borom yi ku ci nekk yàlla na la tànn dugal la ci benn catégorie nit ki nag dafay ñëw méngoo ci ak ñee kon loolu tamit beneen aspect la waaye tey damaa wax ni damay résumé xeeti xam-xamu lasraar su ko defee itam dafa bokk ci kiy doxal xam-xamu lasraar dafay xam gëstu bu baax xam-xam yi jiitu woon yu mel ni Barxuut ba demee ci Abdul Fattah Tuuxi yu am nañu ci jàngale lu bari lu am solo Barxuut dafa nekk ci xeeti xam-xam yi nga xam ne moom moo jiitu sax lislaam bi ñu xam ci Seydina Muhammad donte li jiitu woon lépp ay lislaam seen sariya yi mooy soppeeku xam ngeen ni lislaam dafa mel ni république tey boo newoon république sénégalaise république bi moom du fi jug mukk président bu ñëw da ngay ñëw demaat keneen ñëw constitution bi nag mën naa soppeeku kon constitution foo ko fekk mooy comme sariya mën naa soppeeku waaye du tee nag république benn la drapeau benn la kon lislaam lépp ñu fi jaar ñëpp kenn la ku ci nekk bi la yàlla yónnee dalaa jox ay responsabilité mooy maa la yónni loolu responsabilité léegi nag ki la yónni nag daf lay jox ay jumtukaay yi moo tax yàlla daf lay jox ay privilège loolu moo tudd mu'jizaat bu fekkee ci wàll yi la muy ay karamaat ay kéemtaan ci ñële ay kéemtaan ñi ay kéemtaan waaye du bokk ndax mu'jizaat ak karama bokk kon bu ko defee faaw da ngay miin alquran karim ndax maa faratnaa fil kitaabi min shay la yàlla wax fàttewuma dara ci biir wax ne kullu shay'in ahsanahu adada ci biir alquranul karim alquran dafa bëri ay maxna lii dafay ñëw ci maxna sababu nuzul yi maanaam li taxoon mu wàcc ak ban atte la wàcce lii ñëw ci li muy jàpp ci adat nga xam ne ci gàttal rek saar bu nekk aaya bu nekk am na mbir mu jàpp am na turu yàlla bu mu jàpp ak yooyu su ko defee maîtriser bi nga maîtriser consultation moo tax nga mën a dox ci nit ki ndax dégg ngeen léegi ma ne ruuxaan yi bëri na sax ñu naan rawaan ba rawaan ñu dégg ko suñu nopp ba miin ko waaye rawaan doo loo xam ne am na bu
fekkee danga ko teg ci cadre xam-xam ndax rawaan kaka wax li mu bëgg a wax ci làmmiñam mooy ruuxaan nag mooy lépp luy fonctionner te gisuñ ko mooy cet mooy gàllankoor mooy jàppandal mooy mulooki mooy am ñaan mooy ñàkk ñaan mooy lépp luy am te gisuñ ko rek ndax dafa nekk lu jóge suñu borom te suñu borom dafa invisible kenn du ko gis kon loolu moo ñëwaat dafa jël ruuxam ëf ko ci sunu maam Aadama ruux boobu di wër ci ñun kon la jóge woon ci yàlla te kenn gisu ko nag ginnaaw yàlla kenn du ko gis loolu mooy ruuxaan kon bu nee nit ki nga xam ruuxam lu am solo ba tey juróom-ñaari yi ma lim léegi juróom-ñaari cëri doomu aadama yi juróom-ñaari buj yi juróom-ñaari bés yi juróom-ñaar bala ngay egg ci li nga xam ne mooy juróom-ñaari rawxaan doomu aadama cëram bu nekk dañ koy jàpp benn rawxaan loolu nag exemple am mooy tey bu fekkee nit dafa nekk ca àll ba am problème léegi bu taxaw nii léegi mënut a jël kurus mënut a def dara wala xëy na sax xamul loolu te mënoo bind léegi gàllaaj jox ko ne ko takkal baa wannal baa sangul baa dara kon dangaa adat kon ilmu adat saa su ne day ñëwaat dangaa adat ay turam ak yenn information yi nga mënta wax ci moom boo ko jëlee dangay jàpp juróom-ñaari rawxaan ci moom rawxaan yooyu boo ko jëlee kon rawxaan ma fàttali nekkul comme ni ñu koy waxee naan benn paa la wala meer bu gàtt la wala ki jaar fii la rawxaan du lu ñu gis képp ku ne lii mooy rawxaan di ko gis moom amul xam-xam mën ngeen a dem gëstu ji nag fu la neex kon mu jël rawxaan boobu def ko juróom-ñaari boo ko xoolee lu turam gàtt boo ko adhéré di nga gis ni ay milliards lay doon waaye milliards mbokk yi ñetti chiffre lañ koy wàccee loolu ñu jàng la saar xam nañ ko milliards lu mu bëri chiffre bu nekkoon 126 milliards boo koy wàccee yow doo ci sonn parce que la saraat dafa xam a xóot ba ci wàllu calcul bi daf cee fort waaw étudiants yi wala étudiantes yi nekk ci université yi ñaare dañ ciy faral di jonjoog ñoom waaye dañuy gis ne kon nasaraan daal saa su ne dafa dañuy gis succès daal ak luur bi mu am kon bi nga jëlee loolu nga adat ko après tour lay doon ndax chiffre boo gis fa mel na nga ni A B C 1 2 3 A ba ja da re wa za ha ta ya mooy 1 2 3 4 5 6 ka la ma na sa a fa da xa mooy 20 30 40 50 60 70 80 100 xa ra sa ta sa xa sa sa xa sa mooy 200 300 400 500 800 900 1000 chiffre yëpp a ci biir kon xam-xamu chiffre laa doon dund rek mbokk yi dama ko ubbee ngir di leen bàyyiloo xel ci li nga xamante ne yàlla suñu borom moo ko wàcc te kenn mënu ko fee jël kenn mënut a def contre communication ba jëlee fi xel mu nasra li tax mooy nit kuy xalaat te xel xam nga ni waxuma fenn waaye réew mi di Sénégal ma fi médecin ñëwee yàggul baax na nag waaye yàggul te laataa mu fee ñëw suñu mag ñi ku damm ñu faj la ku amee sëqat ñu faj la ku am jàngoro kajo ñu faj la ku am ndoxum siti ñu faj la ku am feebaru deret ñu faj la mboolem feebar yi amoon nit da koy am di wér ba suñu jël yàlla tey feebar boo leen dégg nit daana ko am di wér kon buñ ñëwaatee danga wax la mooy xisaabul marat naka lañ koy xisaabul marit nit bu feebar nan la ñuy xamee ban feebar la kuy tukki nan la nga xamee tukki bi nan la taxawee kuy takk sëy nan lay xamee sëy bi kuy dugg ci wàllu société bi nan lañ koy xoolee yëpp nañ ci ñëw nag kon annonce bi rek su ma bëggoon a wax si yéen ñuy waxtaanee du ci xam ala kulli haal waaye bii mooy suñu numéro bu njëkk képp kuy topp ci Natal TV insha allahu rabbi da nga gis ne njariñ daal am na te xam-xam am na te lu sell na lu wér la lu islam ndax ko ci dara saa bu ñu defee émission bu noppi daal dañu indil benn njariñ boo xamante ne saa bu émission jeexee rek dañ ko joxe moo xam ci wàllu wér-gu-yaram la wala ci wàllu ñaan kon foofu la ñuy wàcce kàddu yi di leen dig daje ci beneen numéro insha allahu rabbi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh